Amdy Moustapha la rakk ndaw yow laay conseiller déglu ma li ma lay wax yow di sa intérêt déglu ma. Dawise on the beat. Wana la sama xalaat bu rafet yow nga jël ko ñàkk ko fayda bi ma lay wax nangu loo ma déglu topp nga duna ba mu nax la. Wana la sama xalaat bu rafet yow nga jël ko ñàkk ko fayda bi ma lay wax nangu loo ma déglu topp nga duna ba mu nax la. Nee naa la duna dafa tere di ñun ñi fi nekk ñoom ñëpp a matadi fi soo fi nekk yow foog nga naan di ndax ñu bon ñi ëpp ñu baax ñi. Nee naa la rakk ndaw bul waaxu bul naagu te bul daw bay daanu bul foog ni yaay see bay baaku na nga def nank tey te nga mandu soo bëggee am bëgg am tur na nga gëm yàlla fonk say waajur ñoom bu ñuy wax na nga leen déglu bala ñu daaneel yow bu leen tontu. Wana la sama xalaat bu rafet yow nga jël ko ñàkk ko fayda bi ma lay wax nangu loo ma déglu topp nga duna ba mu nax la. Wana la sama xalaat bu rafet yow nga jël ko ñàkk ko fayda bi ma lay wax nangu loo ma déglu topp nga duna ba mu nax la. Dena la si nopp fale woo ma topp nga duna ba mu sànk la te pourtant dama la doon conseiller li ma la doon wax di sa intérêt su ma sañoon doo gaaw a tiib sey doo jox sa laaf ci li nga bëggee. Nee naa la bul laal yëfu jàmbur nee naa la bul dugg ci loo bokkul soo bëggee baax moytu àndandoo yu bon dun la duggal si lu baax lu dul si lu bon soo raayee say noon say mbokku jee. Wana la sama xalaat bu rafet yow nga jël ko ñàkk ko fayda bi ma lay wax nangu loo ma déglu topp nga duna ba mu nax la. Wana la sama xalaat bu rafet yow nga jël ko ñàkk ko fayda bi ma lay wax nangu loo ma déglu topp nga duna ba mu nax la. topp nga duna rakk ndaw rëccu kese moo ci desu ci graaw danga sànk sa life déglu woma te sa benn faat fekk ñaari wuma dama bokk ci yow waruma xool ngay réer topp dëkk yi riir sa gale war a karaw rokki xam nga soror ana looy de ay sa waaru na woona def yow. Wana la sama xalaat bu rafet yow nga jël ko ñàkk ko fayda bi ma lay wax nangu loo ma déglu topp nga duna ba mu nax la. Wana la sama xalaat bu rafet yow nga jël ko ñàkk ko fayda bi ma lay wax nangu loo ma déglu topp nga duna ba mu nax la.